asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal xaq di leen baalu xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarin di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañ leen indil gént ngànnaay nag benn la ci jumtukaay yi nga xam ne mën naa làggal mën naa gaañ mën naa rey sax mën naa yàq it yàqu rëy a rëy des na ko jëfandikoo nag ci ay jumtukaay yu wuute benn des na ko jëfandikoo ngir aar sa bopp wala ngir aar sa alal des na ko jëfandikoo ngir songu dara des na ko jëfandikoo sax ngir tëkku nit wala ngir tëkku dara ba du la mën a songu ba du la mën a jege mu bari nag ay xeet lu mel ni kano bokk na ci lu ñuy tudde arme comme yi nga xam ne yu yees yi ñu xam ay canon de guerre ak wala bombe sax ci arme la bokk wala avion de guerre ak wala avion de chasse wala sax char de combat ak xeetam ba ci ay bomb ak aslihatun kiimaiya arme chimique yooyu yëpp ci xeeti ngànnaay la bokk. ngànnaay nag nit dana ko yor léeg-léeg am na ci ñoo xam ne dañ sooy yor ngir ab taar ngir mottale ko seen ab taar am na ci yenn civilisation yi comme lu mel ni bu ñu xewloo ay feet ak wala seen lenn ci al munasabaat yi nga xam ne dañ koy faral di ko am na ci ñoo xam ne yor ngànnaay ab taar la wala yokk daraja. su dee ci wàllu gént nag noonu la mel moom it bari na lu muy tekki waaye yor ngànnaay ci gént nag moo gën bañ koo yor ngànnaay ci gént moo gën bañ koo yor ndax ngànnaay mën naa tekki tur yàlla mën naa tekki gàllaaj kaaraange wala lu lay wattu mën naa firi tamit ngañaay lu mel ni ndam loo doon xëccoo mën naa tekki coow ci ak wàll mën naa tekki sax lu mel ni cat wala ay wax ak yeneeni mbir yu baree bari nga xam ne ngànnaay mën na koo tekki mën naa tekki doom ci ay wàll mën naa tekki leetar bari na daal lu mel ni ay xeej ak ay fettag yooyu yëpp am na lu muy tekki ci gént yor ngànnaay comme ni ma ko waxee woon sànq dana tekki tur yàlla ci kem ngànnaay ba nga yor nag moo xam sax avion de guerre wala char de combat wala nga yor mitrailleuse wala fetal rawatina nga gént di ko tiire nit ñuy faatu bu dee tur wuñ lay soog a jox la nga gént ci lu mel noonu dana tegtale tur wu am doole bu dee ba tey tur wuñ lay soog a jox nga gént yor fetal yu amuli bal wala ngay tiire nanguwut a tàkk loolu su dee tur la tur wu am gàllankoor la moo xam ci sarax bi la wala ci niñ la ko joxe ku gént ñu teg la ngànnaay maanaam la ñuy wax allumé bu dee fetal wala ñu teg la ngànnaay mën naa nekk jaasi mën naa nekk yeneen loolu ñaare day tekki ku lay fexeel ci wàllu def-def yooyu bari na lu muy dikk ci lu mel noonu ku gént yor ngànnaay mu réer loolu ñaare dana tekki ak jaaxle gooy am kilifa nag bu fekkee dafa gént ñu nangu ngànnaayam loolu mën naa tekki kilifteef gañ ko dénkoon ñu koy jëlaat maanaam ak folli ko ci moom mën naa tekki daraja juy wàññi ko ci moom mën naa tekki ay pexe yuñ koy fexeel yoo xam ne
ku ñu jekku la ku ñu yàqal la. jigéen ju ëmb it ñaare bu fekkee dafa gént yor ngànnaay mën naa nekk doom ju góor looy bari na lu muy daje. kon yi ma fi wax yépp ak yi ma jot a junj ci tàmbali bi incha allah bu ñu dikkaatee suba ci kàttanul yàlla dinañ ko gën a yaatal ndax ngànnaay bari na lu muy tekki ci ay fànn yu baree bari ci gént. kon mbokk mi ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. wasalaam.